Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk julli di mbokk talibé ñu ngi leen di nuyu di leen ziara leen balu ak bu baax leen baal tay ñaan suñu bon subhanahu wa ta'ala mu gën a jéggal di ñaan ci barké turam yi mi wuyo ñaan yépp mu doli xéewal ci Sénégal rawé ci jullit ñi ñaan itam mu yàggal fi kilifay l'islam yi te dëgëral leen may leen ndam ci yan bi leen suñu borom yan ñaan njabootuk islam suñu borom dool leen a bennale ni ma ko baaxoo di wax saa su ne rek ba nga xam ne daal noo bokk benn buur noo bokk alquran noo bokk seenub yonent noo bokk penk bi waaw te balaa gëmu kenn ci ñun di mat suñu borom da ko aj ci nooy jàppe sa morom ndax balaa gëmu kenn ci ñun mat da ngay jàppe sa morom ni nga jàppe sa bopp da nga koy bëggal ni nga bëggal sa bopp kon ñoom ñëpp maa ngi jokk umal islam bi yëpp di njabootoo tey ñaanal jàmm taqaru bi nii def jëme ci suñu borom di ko jege ñëw yal na yàlla nangul ñëpp bëgg a ñëw tey rek laayante biir xam naa laayante biir moom baat bi wolof la man naa doon itam laaye biir rek mooy nasiha waaw ci loo xam ni jomb sax dana am ñu ni ma sëñ bi yow yaa sopp ana lu tax nga war a wax ci lu mel nii ndax moo la mag fopp muy ab sëy waaye ko waaye ma wax ni itam ni ñim mag bari na sëy ab sëy ñim mag bari na xam naa bu dee ci ahkaam yi moom naa ni sëy moo mag julli waruk julli sëye ko mag waruk sëye ko mag moo mag bu koor waaj màkka moom yu bare bari mag na leen de bootu sa aqida bi moo ko mag aqida bi ni shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah ngay wax dooga dugg ci julli ab sëye ko mag kon sëy ndeke yàgg na loolu itam day wane rek ak teddam muy benn mooy yàgg gi mu yàgg itam am na lu mu àndal mel na ni sëy bi njëkk a takk yàllaa ko takk yebalu ca malaaka yebalul yonent moo ko takkal boppam muy diggante aadama ak xawa nettali nañu ko sax ci saar wi nga xam ni mooy bopp saar wi nga xam ni mooy takk ab sëy fii mu ne nii moom lañ koy xutba wala mooy bopp saar wi nga xam ne moom la ñuy takkee ab sëy ci li gën a siiw yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxama inna allaha kaana alaykum raqiba sadaqallahu azim aaya boobu suñu borom dafa mel ni ciy nettali rek ni moom maa leen bind ci benn bakkan boobu itam ma génne ca soxnaam kon nekkete liñ génnee ci yow bu dee am nga xel tuuti tey xalaat da ngay xam ne ci yow la bokk mel na ni kon góor bokk na ci ak matam bu dee mat yépp daje na mu samp kër maa mu denc soxna lu rafet la lu sunu borom di bég la loo xam ni bu doon kenn mën na koo ñàkk abul basar di aadama kon sunu borom da koy wéetal waaye sunu borom dafa xam lépp xam na ni wéetal mënta ñàkk moom sëy tey anam bin ci waxtaane mën naa am ci tawfeexu sunu borom ñu ñëwaat ci ay yoon di waxtaan ci pas-pasu sëy bi di waxtaane ci buñ ko fasee itam ba pare ànd gi di waxtaan itam xëy na bu sunu borom weddee tas gi am fekk njaboot feeñoon na ci wala yaa di waxtaane ci yi nga xam si yu bare bari daal nekk na ci biir sëy te aajo waxtaane nag moom lépp lu àgg rek sunu borom la neex lu sotti itam moom la neex waaye noo ngi ñaan ci kattan sunu borom mu bañ a mel ne yu bari ni ko télévision yi di waxtaane nga xam ni ñi ëpp ci ñuy ji ma jàngale sëy ay jigéen lañ yoo xam ne sëyuñu wala ñu ay góor yoo xam ne sëyuñu maanaam ay célibataire lañ célibataire sax teewul mën naa am xel mu rafet ci ab sëy waaye nag baax na loolu li ngay jàngale nga jàng ko yow ba pare wala nga def ko su ko defee yow boo nee nangam ak nangam des na ko mën a xam waaye nag bu dee yow jigéen nga joo xam ne sëyagoo ñu teg la ci télévision bi nga ne da ngay jàngale sëy nangam ku ma ko def ma tas nangam ku ma ko wax ma tas nangam du ma ko defal kenn wala nga nekk góor itam sampagoo kër waaye di wax naan man nangam ñooñu yaakaar naa ne man samay nattukaay waru ñoo jàngale sëy nag yàllaa ko jàngaleel boppam suñu borom aayaat yi ñëw ci alxuraan di wax ci ab sëy aaya yu ni toll de xanaa ñëwaatul ci lu mel noonu ci li ci war ay àq li ci war ci ay ndénkaane bu la neexee sax nga wax ni
moo ëpp lu ko yàlla wax ci alxuraan ndax amaana ku ginnaaw ba itam miraas xam ngeen ni miraas moom bu ko islaam di wax itam ginnaaw ab sëy tax islaam su waxee miraas rek ginnaaw ab sëy ndekete kon ab sëy taawu loolu lépp ay way dencante li war ci seen diggante yépp xam naa nag dañuy jël benn ci waxtaane ko rek ndax boobu gis naa ne mel na ni bu doon tawat côté boobu gën a metti muy wàllu tas gi tas ci sëy yi mënuma wax nag naan lii ko waral wala laa ko waral wala nangam waaye danaa man samay nattukaay man ma wax ci yi ma ci xalaat wax itam mel ne su dee wares na koo fekk li ko ciy fekk dinkaane bi tey ci góor lay njëkk a jëm ginnaaw bu ma waxee nag ni ab sëy moom suñu boroom ko jàngaleel boppam ni mu ko jàngalee nag mooy yërmande ak bëgg wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma bëgg gi day am ak yërmande ji mooy cëslaayal sëy bi ci des tam képp ku ni dénk ku ne li ñu la dénk war ngaa xam valeur am képp koo xam ndax dañuy dénk góor di dénk jigéen góor la ñuy dénk xëy na soxna si ñëw ci saase rek wuyoo santam mel na itam lu nekk ci service yi kër gi nga xam ne juddoo fi woon geneen kër la juddoo ak bu ko bàjjenam yarul may ko doomam ci kër gi feneen la juddoo yaroo fa ba am nangami at doog a ñëw di servi kër gi moom ñëw ci kër gi di bale di fóot di raxas nit nag lu foor la lool ñu mën la koo dénk noonu ña ko juróon yar ko jàngal ko def lépp ba mu nekk ab jànq ñu jël ko maye mu yuwa santu jàmbur te bu dee tradition fii am Sénégal sax bu séyee ci kër gi ëmm ni mettee ak sëy fóot maag bale baag paase baag yépp téewu day moo ne su amee doom woy juróom day jëlaat alal ju bari ñëw teral ay goroom te dooma may sëy tradition boobu xam naa ni Sénégal rek la yam xëy na nga xam ni soxna si sonnoon ci ëmb doomam ji imbi ko yar ko nampal yar ba mu màgg mu jël may keneen mu yóoyoo aw santam moo wëlbati ko waat mu amaat fa doom ak li mu daj ci ëmb beeg yëpp amaana sax moom mu jël alal dimbali yaay ji ni ko ngir li nga war a ñëw terelee goro yi tradition loolu nag mën naa tax nit jàpp ni sax kon buur nga ci soxna si ñu la may wala buur nga ci sa goro yi wala buur nga wala nangam kon yooyu yëpp buñ ko waxtaanee rek jombut góor ñi nga xam si tey ñooy bàyyi baat ñooy faral di fase li ëpp ndax jigéen tam dana sàkku ak tas waaye lépp moom góor ñi ñooy faral di maye baat lu tax nee nañ soxna dafa yomb lu tax soo ko fasee am keneen lu tax du ma nangu kenn yëg sama digg bopp lu tax nangam li ñuy tontu li gaaw a bàyyi gaaw a fase jigéen moom bokkul ci njàmbaaru góor ndax mu ngi mel ne lii lépp xamoon nga ko ci ab sëy nee ab sëy neexul de nga nekk waxambaane man moom bu ma kiyee kuy teel am soxna man sama soxna naa ko yor nangam wax di jàng ak njàmbaar mel ne rek ci nattukaay yi dafa mel ne danoo taxaw ni kuy góor ku ne fële ci kaw nga war a jëm maanaam montagne bële nga war a jëm dangaa war a ŋàbb ci benn loxol jigéen wala ñaari jigéen wala ñeenti jigéen islam sas na la ko nga boot leen ci sa digginaaw gi yéeg monte ba ca kaw a kaw a kaw nga indi leen te bu dara sikku ci ñoom bu seen diine yàqu bu seen jikkoo yàqu bu si te njaboot mën na ca feeñ waaye bu njaboot gi feeñee nu may def ñun la bu ci njaboot feeñee itam da ngay bokk ñëpp boole waale leen ban dem ba mënal seen bopp jàppale waale la ci lëngoo bi ngeen àndandoo yéeg noonu nga war a def ba arrivé ba àgg ca fond ba fa nit ñi arrivé nga arrivé suñu borom sant la xam ne li mu la waxoon lépp def nga ko muñ nga soxna si def na nii def na naa waaye teewul muñ nga yow ba ñeenti soxna yi la yàlla dénk wala ñett yi wala ñaar yi mosoo cee bàyyi baatu kenn muñal nga leen seeni bang xajoo nga leen aj nga leen ba fa nga xam ci fa la góor di àgg dëgg ca mage ga nga àgg fa waaye lu néew ci xale yi dañ ñi bëreet rek ah soxna si mënu ma ko yor dafa soof dafa kii dafa li muy laaj dafa bari dugg ak génn man moom nangam nanga man bu dee moom doo nga naa dee ci célibataire gi loolu wuute nag njàmbaar nañ bàyyi gaaw fa sa sëy daanaka léegi si nii rek dana am xëy na jëmm joo xam ne boo xoolee xëy na ko xam ndax vidéo moom fu ne lay dem waaye daa am ko ñëw ni ma diw gisal fekk am soxna si yëg ci aw jakarta rek ab jakarta wàcc mel ne oto bi na laal ñu nekk fay xuloo mu ni kii jëkkër ji bu demee jëkkër ji da ko war a fase daa ni man am naa sama benn waa joo xam ne jabar dafa gis jabar ji yëg ci kaw jakarta waaye wax ko dara daa xaar ba mu ñëw rek mun ko takkee say bagage dem
ma ne ko man de xeetu fase boobu moom ñi nga xam ne léegi fase ab sëy ni mu mel ak mag ñi nga xam ne ñoo toogoon ca jumaa ja wala ñu toog ca fan koy takke bari lool taxaw ci diin ci pas-pas bi di ko fas indi alquran indi ayat sunu borom yi teg indi addition bi yëpp teg ndaw si yëg ci jagataale ngeen ko fase naa la wala dem ngeen te rek kii wala mu génn tàggu la donte daani ci nekk diis na lool sax ngir nga ne fase naa la warut a demee noonu fase moo war a mujj ci daan yi ni teg jigéen des naa boo amul capacité nag bàyyi rek bu dee amoo capacité bu la defee la na xare ngeen ko génneel kër gi loolu dafa kii maanaam war ngaa mën a teg yeneen xeeti diagnostic ak yeneen xeeti jubbanti ak tàggat ba fase moom mën a mujj nga xam nag fase moom boo fase bu ñu ko xoolee dañuy xooli ko jar waaye mu ngi naan waaye loolu ku joxe sa ndigal ba yàgg ma ne ko waa ku baax ke ñun ñëpp dañoo joxe ay jigéen mooy dañoo am suñuy rakk mayee leen am suñuy jigéen suñuy doomi bàjje ñëpp dénkaane leen fase gi laa ne jarul muy kii mu ne waa wax nga dëgg de mu doog a dellu si moom bi mu xamee ni ci moom lay dal ma ne ko est-ce que yow wàcc sa rakk ji jigéen ci dafay yéeg jakarta te la aju ba tax mu yéeg jakarta mën naa bari mën naa am yorul paas mën naa am fii mu jëm mën naa am mu bañ a guddee mën naa am nangam mën naa am nangam mën naa am nangam ni ko kon nag yooyu yëpp day laxasuwaalu ci biir lu mel ne fase moom jërte gaaw a def ndax la cay tojee ci ay bopp ngay xool noonu laa ko waxee ndax léeg-léeg nga gis te boole naa ci ni ko ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñun xoolal ni nekk ak sa waajur neexee ba nga nekk mag mooy kenn ku nekk ñun lañ sañoon te yàlla defal nañ ko mooy nekk ak suñu waajur yi ba nekk mag ba takk soxna indil leen te yow yaa ngi naan fase ku def naa nga fase ko léegi xalaatal ki nga xam si tey bu ñu fasee way juróom génn kër ga moom du yëg assistance bi nga xam si moo nekk ci way jur du ko yëg maanaam day mel ne moom dañoo séddale jëm moom ndax kii baayam waaye kii yaayam ay gis sax ñoo xam ne dañuy dem ba seeni goro sax dañu leen mujj indil beneen soxna boo xam si liggéeyul woon loolu ci kër gi mooy moom jurul woon kii yaru ko bi ko papaam di denc sax wala bi ko baayam denc fekk na xale bu góor bii takk soxna tey indi ko muy goro ci kër gi moom màggoon na daanaka mënaloon na boppam waaye nag yaayam yàllaa weddi mu dem siyaat feneen yëpp dañ koy gis kon nan gën a jàngat ab sëy xam ne suñu borom du ko dénkaane ba mu ko takkee ci kaw la ko takkee ab sëy bi njëkk takk ci kaw la te benn doomu aadama fekkoo moo mag yu bari sëy yëfi mag la léegi nag dénk nañ ko ndaw ñi te ndaw deretam dafa foor lool léeg-léeg jigéenu ñaar fukki at li ñu koy wax rek mu mer di jooy ba ñibbi seen kër da nga koy wax jigéen ñi fanweeri at mu reetaan ni la yow duma la wax dara ci biir laa lay bàyyi maanaam da ngaa wax kii mu jooy ba jaral ko tas sëyam kii nga wax ko mel ne dafa gën a neexal ab sëyam ni yow maa la baal ndànk waaw kon mag gi dafa bokk ci expérience maanaam ak xam ak xàmmee ndax ni sëñ bi wax ni wamal ilmu ila fi zamani siba wamal xilmu ila fil kibar lewet moom maga ko mën a xam te gis nañ ni léegi kër yi ni ñuy def mooy day ñëw bàyyi taawu kër ga bàyyi ko ci toppaat takk juróom-ñaareelu rakk ba la ñuy takk koo xam si tey fukki atam ak juróom-ñett day doog a mat kooku dëgg xamagul sëy donte àdduna nag indi na ko moom phénomène boo xam si moom xale yi dañuy teel a sëy wala yooyu waaye du tee nag kon nañ dem jàng sëy moom ba xam lan la ba xam àddinaa ko indi wala ba xam yàllaa ko diglee wala ba xam diine wax na ci wala nangam te képp koo xam si itam mu ngi koy fawee di ko fawee ci fase di fawee ci kii fase takkaat fii wala ak loolu na nga xam ne itam yàgg da nga ko mës a réccu mooy da ngeen di laaj nag mag ñoo xam si tey wàccoon nañ seen aawo bu yàgg wala ñu wàccoon ay soxna lu bare bari am fii njaboot am fee njaboot ba suñu borom dogal nag ñuy mag ba toog ku leen laaj ndax li nga defoon bu démb doon tey dañ ko def da lay wax ne réccu na nee nañ abgadul xalaali indallahi as-sab'u wa talaq ñaar yi nga xam ne dagan na gaa waaye moom la yàlla gën a bañ ci li dagan mooy reggaay ak fase moom sëñ bi bokkul ci njàmbaar li ci ëpp bokkul ci njàmbaar am na nag yoo xam ne si bu ko jigéen defee moom sax moo wàccu lu boppam yu wér la yoo xam ni maanaam moom bu ko defee diine tas ab sëyam nga tey jigéen bu dee dafa mooy borom këram ci loo xam si maam mu mooy ko kooku jaa si diine jaar ci baat bi kenn tasul di diine tas diine ëpp ñëpp doole wala góor gu mooy soxnaam yooyu moom diine ñëw tas sëy bi moom ndax ni muy def mooy kii mooy te kii dafay daal di rey atte ba moom loolu la moo xam gis nañ ko wala gis nu ko bu ko gisut na xam ni kon bëtub diine teggi ko ci moom rek waaye bu no xott ci bëtam bi moom da koy daal di rendi da koy daal di rey da koy jarmu sànni ay xeer ba mu faatu noonu ñuy def kon lu diis la lu foor la loo xam si tey mbokk dañoo prévoir
maam mbokk xamoon na ko bu yàgg bàjjan mbokk xamoon na ko bu yàgg mag mbokk xamoon na ko rek xamoon na ko yooyu moom nit ki day gën a àddina rek am maam farfoos ami nijaay am ay bàjjan am ay mag am ñoo xam si ci mbokk gi nañ féetee foofu ci moom donte taaw la yii ma wax nii bu ko seetee ci biir néegu ndeyam wala néegu baayam jombul bu gis ko fa waaw waaye nag li nga xam si sëy moom li nga xam si tey ci mbokk sëy ka ciy dugal nga xam ne ci bëccëg gi nii rek amul woon waaye bu ngoon gi jotee mu am mooy yimpaañ wala muy goro wala yooyu ndax tey sa mag day bëgganteeg jigéen joo xam ne takkagu ko ci bëccëg gi takkagu ko kenn xutbaagul nga ne ndaw si de xanaa ci aadama ak awa laa bokkee moom mooy xamul leen lu ngeen bokkee mooy du doon mbokk mu jege ci ngoon gi ñu xutba ko rek soxna si di sa soxna ndax sa soxna mag la wala muy sa goro ndax sa doomu ko denc wala muy sa yimpaañ ndax sa nijaay ko denc maanaam ci saasi rek mbokk gi da ko ciy daggal foo xam si moom soxna si day ñëw dugg fa kon loolu lépp day wane waale foor gi mu foor nga tàmbali nag nit daan nga gis jigéen yoo xam si nga yaakaar ni kii dara du la masa boole ak moom du ngeen masa am xalaaqa du ngeen masa am leen liyee mu jékki-jékki sa xarit takk ko wala sa nijaay takk ko wala sa kii takk ko ngeen bokk njaboot gi bokk fin bi di daje ci xew-xew yi di daje ci lépp kon nag loolu nekkul lu woyof lu diis la bépp xale boo xam si itam dénk nañ ko itam soxna na laaj mag mu xel mi sell te képp koo xam si itam nit ñëw na ba ci yow di la laaxaan ab sëy baat ba nga koy mujjee wax na doon fase ko wàcc ko wala génn ci bu dee jigéen nga ne ko génne ci sëy bi wala bu dee góor na nekk baat ba nga koy mujjee wax ginnaaw ak bëgg nga fa rek nan ko fexee defare islaax moo gënal suñu borom inkaar maanaam rafetal moo gënal suñu bopp moo gënal suñu borom ñaawal fa aslihu bayna axawaykum loolu suñu borom innamal mu'minuuna ixwatun ba mu ko waxee fa aslihu bayna axawaykum lan ci jàngal ni moom lañ ci war a def kon ñëw laaja rek nga ne ko wàcc ko fase ko surtout doon kilifa goo xam si tey sa doom ji wala sa jarbaat bi boo ko waxee loolu du am fu mu la jaar wala nga doon sax même sëriñam mu dikk rek nga ne ko wàccal soxna si fekk sax dëgg moom daa bëggoon ku leen defaree rek te alxuraan dafa wax ni may na jigéen wala borom këram su dee dañu am jafe-jafe mu seet ci koo xam si mën naa defar seen diggante maanaam mu dem kalaame ko ngir mu defar ko ngir mu defare ko te boo xoolee li tax nga xam ne suñu borom buggul fase mooy daanaka soxna si nee la bu dee nga am jafe-jafe njëkkale def nii boo def loolu deful kii jaaral fee bu lay kiiwul defal nii suñu borom a lay jàngal de bu kii nii defal nii bu demee nag ba nga xam si fase mënta ñàkk na nga ko fase waaye bu ko génneegul kër gi na nga ko fa bàyyi ba iddaam jeex na jàpp itam idda nangam ngir loolu lépp bëgg a mayaat nit ki sansam ndax fase neexul suñu borom kon nag nañ ci góorgóorlu fi mu toll nii wax nii am naa am góor goo xam si ni mu wàcc ay soxna kenn xamul nu mu toll fu mu ko teg ay gis koo xam si xam naa wàcc naa juróom-ñaari soxna te àpp naa ko ba téeméer li ma bëgg ku ko def ku ko wax ni moom buur la ak kan ci àddina moo am li mu bëgg lépp loolu ñaaw jikko la warees na ciy góorgóorlu xam naa du jeex waaye damay def bii mu nekk joxoñ bu njëkk bi rek danaa dellusiwaat nag ci ndénkaane yi dellusiwaat itam ci wàllu soxna yi waaye góor daal li ma koy dénk mooy na ñeme moom loola jigéen di mën di def te fii ak yaa ngi koy mën a muñ rek fii ak yaa ngi koy mën a muñ ko ndax inna allaha laa yudii'u ajral muhsinin innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab te yàlla lu ma wax dana ko def te jigéen te lu waay daj ci jigéen ba bàyyi ko rek am na sa morom mu daj lu gën a wex loolu te mujj na koo téye ba ñoom ñaar ñëpp doon ay màggat ba seen njaboot di dem ak a dikk loolu mooy njàmbaar nee nañ njàmbaar nekkul ki nga xam ne si tey ku ni ko coset mun la corset ku dóor mu mbëkk ku domp mu kaata doonul kooku waaye kii doon jàmbaar dëgg-dëgg mooy koo xam ne fanaan naag soxnaam sax naa mu wax ko loo xam si mën na koo rey ci guddi gi waaye loxoom laalu ko ba suba jot ay fanaan soxna si yekk lu mel ne xeme nga muñ ko te loroo ko kooku xam nga bu xëyee ni jàmbaar la góor ñu bari ñu ngi mënante itam nag ci soxna kon nag tànn gi itam boo jàppee ni dangaa naqay de waaye tànnal koo mën a composé rek ndax ab sëykat mu ngi mel ne gura du nekkul ni ŋàdd yëpp mën a ànd léegi gis ŋàdd gura goo xam si ndax gura moom léegi nga boo booloon fii fukki gura tey boo ko xaree bari na xar yoo xam ne soo leen boolee duñ mën a ànd kon nag kenn ku nekk dangay takk ki nga am capacité ndax jëpp góor goo xam si fukk la mën a muñ yor jigéen yoo xam ne téeméer lay tooñ moom su bëgg ga tollul ne téeméer rek bu dee bëgg ga ëppul téeméer boobu rek dana mujj bàyyi ndaw si waaw kon nag suñu moom defal tawfeex lu xaw a reelu la
waaye suñu moom defañ tawféex defañ ak dégg ak topp ba nga xam si képp koo xam si sa audio bi action na ci yow fekk nga jàppoon loo xam si da nga naan soxna damay xaar na mu ñëw ma may ko baat wala mu kii nga seetaat ba xam am na beneen solution bu mën a am wala déet soo ci tëlee itam sab xarit wala sa wayjur ni ko moom de ma sañoon nga waxtaan ak moom ndax àggoon naa sax ci bëgg koo bàyyi bu doon man sama jëmi bopp rek naa ko bàyyi waaye su dee mën ngaa fexe ba li ma koy tere mu bàyyi ko kon doxal ma ci ndax loolu lu rafet la ab jullit ci mbokkum jullitam na xam ne leen yàlla boole lu foor la tey kenn wërta seetaan ab jullit kenn du ko seetaan sariya nee na xarum jàmbur boo ko romboon fii mu laxasu ci buum gi ba nga xam si day dee nga mën a dindi buum gi dimbali ko waaye defoo ko bu xar mi dee yow sariya dalaa fayloo dangaa war a dem fay ko waaw kon yooyu yëpp mu ngi ci di waxtaan ak ñi nga xam si ci boppam nit ñu lewet lañ bu dee ci wàllu defare moom ku lewete ci baax waaye ku tàng koo xam te ñëw mu ni dama nangu muy wax may tontu de suy tontu rek mooy mënaa la nga may ko baat nga ku naqaree noonu dere tamit nañ ko mujjeel waaye seet ñoo xam si mën nañoo def islaax te loo yéen sa ay salam ñuy tuddee samaxatu da cee rawoon ñëpp ñoom Seydina Omar daan nañ ko jànge ci moom mas naa am ku mas a ñëw ak arabi yu la ko moom ndikk ni ko yéen banu xaasim dee leen fay bor yow sama bor ba nga ma ko yoreele yàgg na loolu wax loolu yonente bi Seydina Omar xool ko bët boo xam ni bu doon jaasi jam na ci xol ba yonente bi ni ko Omar séenuwuma ci yow lii li ñu séenu ci yow mooy nga digal ma may fay bor su jotee moom itam nga digal ko mooy fay ko bu rafet daa dugg ni ko ñaata laa la yoreel kooku ni ko nangam yonente bi dugg fay ko ba noppi nag ni Seydina Omar na nga jël nangami àndaar yi na nga nat nangami kii tàndarma nga jox ko ci bët boobu nga ko xool waaye loolu mooy samaxatu nit ki daf ko war a am moo tax muy mën a defaree ab diggante ndax ndaw ñi kenn du seetaan ginnaaw ndaw ñee takk léegi soxna ndax bu njëkk balaa kenn ada am soxna ñeent fukki at yi day mat waaye léegi fukki at ak juróom-ñett ñaar fukki at ak ñett ak yooyu dereti ndaw nekk ci kooku mu xam ne day gëm ni àddina ndaw moom day gëm ni àddina mën na lépp day gëm ni moo mën na lépp su ko defee nag su leen ko seetaanee rek maanaam du yor soxna ndax métti di ci nekk tax nekkul lu neex ak yooyu nekkul lu neex liñ jàpp ni yu neex la ci am néegu sëy wala yooyu lu ca néew la ndax suñu borom moo bindee noonu doomu aadama fi mu toll nii àjjana sax bu doon ci benn xaal rek lay sax di nga am ñoo xam si dañuy mujj suñu borom génne ma nag ma féexlu waaye àjjana saa bu ñu xëyee day gën a neex moo tax ndax doomu aadama fii ne tabaski sax dana dem ba nga xam si bu dee ñu sant sekk ak jaw ndawal la ñuy bañ a gis léegi te neexoon na ci ñoom kon nag doomu aadama noonu suñu borom bindee da koo yemale waaye loolu lépp bu tàggatu amee ak jikko ji rafet ak xool suñu borom mi nga xam ne moom du jeex nga koy xool ci mbir mu ne ndax boo xoolee tey li tax ñu naan jullil ngir yàlla tax jàngal te yàlla tax woore te yàlla tax dañoo xam ni loolaa dul jeex waaye leneen loo xool rek loola mën naa jeex kon di xool yàlla ci sëy yi bu baax a baax am na ci solo waaw xam naa nañ yem foofu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu des na del ci waat insha allahu ñaan sama borom dund ak wér rek